salaamaaleykum dal leen a jàmm ci Dakar te dañoo ñëw pour ñu dénoncer benn sàcc bu am ci benn atelier tailleur mbir yi ba muy xew nag heureusement caméra de surveillance yi filmé na lépp moom ngeen di gis ni animage nañ dem seetaan vidéo bi mais balaa loolu ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like te ngeen partage vidéo bi surtout soo mën a dem. Mes amours ça va ci loolu ne j'espère que yéen ngi si jàmm bu baax gis nga li kër Mbaye Fall la xewee démb à 21h. 3 xale yu jigéen dañoo ñëw si place tailleur bi ne ko dañoo bëgg nga ñawal ñu nakate dañoo seen téléphone bu nekk suuf benn xale bu góor branché ko fa ñu bëggoon ko sàcc gis nga femme bu njool bi yore téléphone yore leget bi dafa ñëwoon pour jël ko mais mënu ci dara xale bi bu ngeen seetloo mi ngi ñit place tuux ba xam am na caméra surveillance léegi fii jéem nañ ba sonn mënuñu ci dara dañuy àndandoo ñoom ñëpp ñu génn gis ngeen fii àndoon nañu génn dem parce que amuñu soir mënuñu koo jël léegi waxtaan nañ seen biir xale bu góor bi xale femme bi ñëwaat na naan teer bi jox ma sa numéro téléphone su ma yeggee gis nga fii su ngeen seetloo xale bi jël na téléphone bi ba doo ko ci biir yërëm bi li yëpp caméra surveillance moo ko jël léegi femme bi day taxaw naan teer bi jox ma sa numéro su ma yeggee ma envoyé la modèle bi ma war a ñawal ça veut dire que mu xale bi mën a jël téléphone bi comme ni mu ko jëlee ni teer bi ban cee rendre compte ngir yàlla maximum de partage yi ngeen partage li parce que àdduna jot si ñii ay sàcc lañ 21h lañ ñëw ci place bi di gëm loo teer dafa bëgg mu ñawal leen ngir yàlla dama leen koy ñaan ku ko jot passe ko sa moroom ñii dañ leen war a jàpp parce que ay sàcc lañ dèjà dañoo ñëw jël téléphone ba gis nga te dèjà voile la fi bàyyi voile bu. mbir mi nag nii la demee à quelques secondes xale bi jël na téléphone bi daal di dem ak moom premier constat bi ñu mën a def mu di négligence am na. war ngaa fexe lépp loo xamante ne dafa am valeur nga denc ko nit bañ cee mën a ca parce que dëkk bi léegi wóoratu affaire bàyyi nii nag ñu ngi lay ñaan ngeen partager vidéo bi pour que ñu mën leen a identifier si sa ñoo ngi wax a tepp peneen si Dakar.